alhamdulilah bisimilah mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan di ñu bàyyi xel saa su ne. ñëw leen ñëw leen débat bi commencé na sama ñoom nijaay. wax nii commencé na ban heure la commencé. ay sama nijaay. kon sa doom ja xamal ni kii. maa ngi xam naa yàgg naa commencé nga doon. mu ngi doog a commencé yow. mu ngi doog a commencé nag commencé te nga. moo tax sama jabar ji kontaan ci yow. kulli saytaane nga lool. sama néeg ngeen nekk da ngeen di génn. léegi basi la noppi leen nag ñoo xam ne li télé bi di wax xaaral ko lay jàppale yow laay dimbali. tey ñu amaat mbégte bu rëy ak contentement jàkkaarloog yéen ci seen émission xam sa diine ni ñu koy waxee saa su ne day am solo également rawatina nag ci weeru koor gi ñu nekk nii. tey nag ma am ay gan yu am solo yoo xam ne ñoom laa fas yéene àndal ci li nga xam ne rek moom mooy émission tey bi ndax mbokk yi bëgg naa ngeen xam ne nag émission bi tey dafay ala daw mi macha allah suñ ko waxee nag seen xel dina dem ci lu bëri yoo xam ne war nañ ko mën a def loolu nag di dem ci jeu concours boo xam ne moom la ñuy def ci tari alxuraan loolee nag xam naa ne képp kuy seetaan tey sa xol dina sedd ndax samay gan woonu naa leen ci lu dun moo leen di xaar te ay cadeau lu ci mel ni nag ay oto lu ci mel ni ay billet d'avion lu ci mel ni itam ay dund ay bon yu am solo itam ci lépp lu ñu mën a jëfandikoo ci weeru koor gi donc tey jii mbégte bu rëy lay am nag laataan nag ñuy dem ci li nga xam ne moom mooy récital bi maanaam tari alxuraan gi damay leen di dalal ku ne ma daal di koy présenté wala ma bàyyi ko mu présenté boppam am naa ci ku ci mel ni Ngor wala Jégaan Jégaan maa ngi lay nuyu waaw maay Jégaan maay bàyyi Ngor yaay bàyyi Ngor waaw maay bàyyi Ngor acca ma bàyyi la nga nuyoon teg nit ñi seetaan waa Jamil maa ngi lay nuyu di la fay nuyoo jërëjëf di nuyu mbokk yi di ñu seetaan yëpp di santaat yàlla beneen yoon di ñaanit teex bi bul ma xoole nii neexuma di ñaani tamit sama kaddu gi mu fekk ñëpp ci jàmm weer wi ñu dugg nii tamit di ci génn ci jàmm yàlla defal ñu ci jàmm lépp la nga xam ne nit war na ko ci yàlla nangul ko te muy ay xéewal waaw kontaan naa nag bu baax a baax Jamil ci invitation bi nga ma invité fii nii ci rajo gi wax dëgg yàlla ci njàngum alxuraan ndaxte julit dafa jaadu nga xam sa diine balaa maa yaatal foofu nag damay bàyyi Ngor moom it mu nuyoo ba noppi bu ko defee yëf yi gën a kii rek. Ngor sa doom la. Ngor sama doom la waaw. Ngor nuyu naa la. sama doom lay delloo nuyoo. bàyyi nga am jàmm. ñu ngi sant yàlla bu baax. ñëpp a ngi lay seetaan di la teewlu. waa salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sakku si yéen. di ñaan Sénégal yal na fi yàlla def jàmm. amiin ko ci réew mi yëpp. di ñaanal sama bopp di ñaanal sama baay mi yàlla guddal fanam. amiin yaa rabbana di nuyu sama yaay ndew. di ko ñaanal yàlla moom it yal na yàlla guddal fanam. amiin yaa rabbana. jërëjëf. sant nañ la gërëm la bu baax donc Gilaay ñu ngi lay nuyu. Baye Gilaay. teex laa tu dégg de da ngay wax ci ka mu ne. mu ne. mi ngi lay nuyu. maa nga lay fay. nuyu naa la bu baax. maa nga lay fay. ci jàmm maa nga sant. ñëpp a ngi seetaan di la déglu aussi. man nag football ayu ma si man du may faral di football. man bëri daal fawee naa ko. bëri def. waaw bëri daal fawee naa ko. kii waxi dof lay wax. kii xam nga ne du gañe de. papa may ma. kii waxul loolu. dane nga nuyoo mbokk yi. ma nuyoo mbokk yi. maa ngi dem. salaamaaleykum. Ngor yaa ngay ma ne. salaam. man la Baye Gilaay Diouf maa nga leen di nuyu da leen di siyaare di leen jox seen wàccuwaay di gërëm ku ne ma ne di ñaanal Sénégal it jàmm di leen wax ne jàmm moo gën nañu yàlla soxal si jàmm ñu dund ko fekkee ko te tal ko yàlla may ñu kooram jàmm waaye léegi su ma neexee man naa wax wasalaam dégg nga maam ma ne ko tey démbay tey di démbay tey loolu yëpp kenn laaju la ko. sant nañ la bu baax gërëm la am na solo nuyoo bi am na solo macha allah mbokk mi Alaaji Paccax ñu ngi lay nuyu dalal la jàmm. sama nijaay la dafa wax ne xamul tus.
yaa ngi ci jàmm bu baax sant alhamdulilah yàlla jàmm yàgg macha allah. ah maa ngi leen di nuyu yéen mbooloo mi rawatina tamit ñi nga xam ne ñoo ñuy siifur si njàngum alxuraan mii nag yàlla daa def ñun dañ koo mën dañoo mën a jàng alxuraan ndax bañ tollee nii ba niñ màggee dañoo yóbbu ci daara te daara ja. waaw ñuy tarbiyu barki yonent bi toog yéen ñëpp nag maa leen di nuyu ci nuyoo l'islam macha allah. waaw nuyoo l'islam xamul tus day jàng tus jàng naa day ñangal tong alhamdulillahi rabbil alamin day ñangal tong xamul tus waaye nag kii papa. gis nga Jamil waaw. ah wax dëgg yàlla kontaan nan ah ndaxte nag lii dafa jaadu ci jullit bu nekk même bu dut ko sax nga xam sa diine am na solo. loolu dafa am solo lool yow it wax dëgg yàlla sa liggéey gii rafet na ñu ngi la ciy ñaanal yàlla fépp foo ci bëgg a yegg yàlla yeggale la fa amin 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 andayo okkin pogum okkin pogum gis nga séeréer jërëjëf fa mbokk kii waxal waxuma ak yow waxal ah bàyyi ko rek mu wax. waaw man de laataa ñuy day dugg saaga wala laataa ñuy saaga wala day waxtaan day gis nga séeréer waaw. dinaa la xamal leen de ñaar dong la diine l'islam dolli ci moom muy julli ak woor li ci des la ca des fekk na da ko koo ci. fekk moom déggu nangoo liggéey am ngor dis gor te di jom bari jom waaw loolu moom mu ngi ci. le restaurant dañ koo am ba mu doy sekk ma xamal la nag tey jii waaw. gis nga lii ñu fi teg nii lépp dama koy buub yu baale ko dañ koy gañe maag sama doom kon baax na. gañe nan yàpp na kon tegal sa baaraam ñi ñëw léegi nag mbokk yi comme ni ma leen ko waxee woon rek ci ndorteel gi ginnaaw nuyonte bu am solo bi lee dégg ngeen bu baax samay gan te bëgg naa nag billet d'avion yi oto yi ak li nga xam ne mooy bon yi ñu war a yóbbu tey ji rawatina ci weeru koor gi ñu nekk nii nag xam sa diine seen émission bu am solo bi lee donc dañuy daal di tàmbali nag li nga xam ne rek moom mooy njàngum alxuraan bi kan mooy gañe su ko defee nag ñu def benn par benn ñu daal di tari saar yi. bismillah tala albadro alayna waaye defal ndànk li ma bëgg waxagul nga waaw. mooy tëri foo jëm léegi nag dañ koy def ndànk rek léegi Fatiha di laa bëggoon nga taril ma Fatiha waaw. bul ma xool waxuñu ngóor yow lañ wax Jigaan ngóor Fatiha dina wax papa yi ngóor la wala ngóor Fatiha je concours la de. maa ngi ci sax kay xam nga nag jàng naa de jàng naa kay man kay Fatiha li ilaahi rajim ida bi rib Jigaan ndax loolu mooy Fatiha Jigaan je concours lañ ne te xam naa ne nag dañuy jox keneen rek. bul jox keneen dimle ma wax ma buy Fatiha balaa ngaa jox keneen wax ma Fatiha dimle ma wax ma Fatiha ma tamli. mënuma ko wax ndax su ma waxee tey dootul. déedéet tamlikaay bi dimle ma li nga xam ne moom mooy je concours bi. wax ma tamlikaay bi mooy dama koy wàcc te bëgg naa ku ne ku muy sa chance rek nga jël. tamlikaay bi candidat yi bëri nañ ndax ñoo ngi nii ñoom ñëpp macha allah kon yow mun nga xaaragum. duma xaar léegi di nga xaar jàngoo ba pare léegi ñu ñëw léegi ma joxagum Gilaay ndax mu may dégg. bagi lay nee na yaa war a tari maa war a tari. waaw concours alxuraan bi yaa war a tari concours alxuraan la ñuy def fii yow man kon gañe naa kay yow man bu ma masa dem alxuraan yow ba naa dem la. dëgg la waa léegi dama bëgg nga tari. lu mu wax. nee na nga tari xul Qul Allahu ahad. Qul Allahu ahad. waaw. Qul Allahu ahad. waaw nga tari. Qul Allahu ahad. waaw. man gi nga fàttewuma sax damaa yàgg a jàngit. dëgg la depuis ba may tuut ba léegi maa ngi jàng. ku loo waxati. xamoo tus. Falaxi ndax mën nga koom. Falaxi. Falaxi boobu kay yomb na loo xam naa ni de dama koy naan rek jàll fi. Falaxi
bismillahir rahmanir rahim falaxi wax naa ko danaa jeex na ma mokkal naa ko nee naa falaxi kay xam nga yow dégg maa tooñ yaa ngi jox ko bu yom ay mu papa demee ngay dimbale nit ñi dimbale nit ñi yow waxuma yow bay gi la yegg li ah lu mu wax comme Ixlaas moom munoo ko falaxi aussi ñëw nga ci waaw wax naa falaxi moom mën naa ko moom nee naa falaxi kay jeex na léegi falaxi waaw gañe naa ko gañe waa naa léegi nekkaguñu ci jamono jooju léegi da ngay xaaragum comme jotagoo wax lu mu wax léegi nee na nga xaaral tuuti. ah ma xaar ay gañe naa man xamoon naa ne damay gañe waaw xamoon naa ko léegi dañuy ñëw ci li nga xam ne rek moom mooy naasi aka am jom wute nga bay de góor oto bi xam naa yow laa koy jox. loolu dina ma neex ah naasi mun nga ko naasi. waaw qul yaa ayyuhal kaafiruun ta'budu ma ta'budun wala antum abidun ma abadu. ah mbaa yow fi nga nekk nii ak liñ la wax benn la dafa am tus ban saar nga ma jox. ah ban saar nga ma jox. naasi mun nga ko naasi laa la tëri. ay ñun yàlla mbaa dafa mel ni yow de déggante wuñu duma ci yéen de sama xol gi seet na kuy dina seet kay naasi la ma jox ko tëri naa naasi. dama ne duma ci gis nga ñii jaroon ne fii di xaar man xamoon naa ne damay gañe jox ma lii bi ma yóbbu ko kenn du ñii kenn du tëri waaw léegi nag ñu ñëw ci Ngor nag macha allah xele la te xam naa ne xele moom ca daara ja ndax gis nañ xele yu bëri rawatina vacances rawatina aussi ci jamono weeru koor gi saa su ne suñu wàcc école français bi ñu nga ca daara loolu nag day tax aussi ñu gën ko wóolu ginnaaw mag ñi nag joxe nañ aussi li nga xam ne moom mooy li ñu xam ci li ñu jàpp yow Ngor tabatiya daal ndax mën nga koo tare bul ma gàcceel bul ma papa bayeeti ma ni ma mënti mel yow yaa ma ko teg jur sa doom dugaloo ko alxuraan nga bay ko nii naan ma ay man lu ma wax ci alxuraan sax man xaw ma fan laa ko war a jële fu ma koy jële wax ma nga dugalu ma la alxuraan di nga ma bay de bàyyi ma ci kër gi may taxawaalu fu ne ma dem fa xaaral ma noppi sax balaa oustaz di ma ñoom ñaar dañuy xoloo loo wax oustaz déedéet kuloowuñ. yoon nekku ci tabatiya daa laa bëgg nga taril ma comme yow yaa ci des yaa ci gën a doon tuut tànk macha allah doon seen doom ñu am qualité bu baax a baax ci yow ndax xam naa ne xale yi moom macha allah ñu bëri ñu nga ca daara ja dig la de waaw yow aussi ci nga bokk je pense bien dig la kay bismillahi rahmani rahim tabat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma sayasla naran. Assalamu alaikum. am naa ndam de am naa ndam kon pare nga ay waay am naa ndam waay alhamdulilah Ngor alhamdulilah bu raba dee da kon Ngor pare na noonu Ngor jàng naa kay jàng nga bu baax noonu daa mokkal kon man ak moom ñooy dem final ñaar ñi moom dañuy dinañ ma bay fii di la yóbbu final yow loolu laa wax man ak yow ñooy dem final kii mooy joxe kii kon léegi nag comme ñëpp tari nañu am na solo léegi nag li ma bëggoon ñu xam naroon na ma neex lool nag tey ji mbokk yi ñuy seetaan xam sa diine comme ni ngeen koy defee saa su nekk rek samay billet d'avion samay oto li nga xam ne itam moom mooy ay bons yu ñu joxe ci koor gi ndogu yu am solo yi bëgg nañ yóbbaale ko mais tey dégg ngeen bu baax ku ne ni nga xam ne noonu la taree alxuraanul karim ndeysaan mu doon loo xam ne nag man su ma sañoon du demee noonu yéen ñëpp yéen a la ci tey ndam amul kon nag mu doon loo xam ne neexuñu ndax suñu sañoon comme ni ma ko waxee rek ku ne sooy dem yóbbaale dara rawatina nag xale yi jegaan yow yaa jur Ngor may baayam kay yaay baayam may baayam xanaa dugaloo ko école
waxal dégg de waxal dégg waxal dégg waaw dina am solo. de am nga lan la da doon daw jàng foo ko dugal mu génn foo ko dugal mu génn. foo ko dugal mu génn moo ngi xale palaasam mooy ca l'école ba. dëgg la rawatina nag ñun nga xam ne ay juddit lañu ñu war a jàngal suñu doom suñu diine l'islam ñu xam lan la yàlla wax mais doom doo ko bàyyi rek muy def lu ko neex yow mi waajur yi xam lenn li nga xam ni moom la yàlla sant nga def ko kon ngir yàlla nañu mottali li nga xam ni moom mooy li yàlla wax. dëgg la képp koo xam ne jullit nga war nga jàngal say doom li nga xam ne moom mooy sa diine. dëgg la waaye itam yow mi nga xam ne yaay waajur bi war nga mën a gëstu ba xam lan mooy sa diine. dëgg la rawatina nag ci weeru koor bu ñu nekk nii. dëgg la waaye ndax ku woor di nga julli. dëgg la war nga génn itam asaka. dëgg la ndax loolu la yàlla sant. waa ñun ñii nga xam ne nag kon yàlla def na suñuy at dem na suñu bëggee xam suñu diine ndax lii wax dëgg yàlla lii gàcce la maa ngi fi mu toll nii maa ngi mel ni ko solu tubéy léegi suñu bëggee xam suñu diine wan yoon la ñuy aw fi mu toll nii waaw yow kii jabaram kañ la feebar ba muy ñaan ñaxtu ay jax bi dimleetil nit ñi kenn wax fu waxu jabar nan la ñuy def ba xam sa diine la ñuy wax ci magum jëm waxatuma la gone loolu lañ la wax loolu la wax sa yaay feebarul sa yaay feebarul moom li ngay doonu dimbali si kii ngir yàlla ngor noppil bul waxaat ak moom fay ko foofu te xam ki yëpp xaalis bokk si boo fi tuddoon xaalis lépp mu dégg li nga wax kon mu doon lu yomb nag ndax tey fu ngeen dem mais jàkka yaa nga fa dëgg la am ngeen imaamam waaw voilà jege leen imaam yi am nañ jege ustaas yi wax dëgg yàlla ñu wax leen li ne ci diine gi dëgg la wax leen lan mooy alxuraan dëgg la lan mooy l'islam yan charte la teg co su ko defee du ngeen réer te su ko defee itam di ngeen am ngërëmu yàlla loolu lu am solo la kon tey jii man su ma sañoon li ma yor tey ngeen yóbbaale ko. xamal naa ne damay gañe xamal naa ko xamal naa maa koy yóbbu wër na yàlla xamal yow naa yaa ngi déglu lu nit ñi di wax waaw man xamal naa may gañe di indi yow da ngaa jaaxle kii daa jaaxle kii daa jaaxle kon kay maa gañe dof la xamul gàcce ba ñuy dem ci yoon bi bu ñu yeggee dinañ ko leerala dina ko deg ci yoon bi voilà dof la xamul gañe gàcce naa kon dof la xamul gàcce ñun kon ñëpp mbokk yi- gàcce ñuy bëgg a rey moom muy ciblé dof la xamul gàcce waaw su ko defee rek su ngeen demee ngeen waxtaan ak moom bu dinañ baax wax ak moom kay kon mbokk yi jox ñu ci may balaa ngaa jeexal sëñ bi li nga ñu bëggoon naa jox buñ gañee kay may ñu ci man de boo ma mayee law sax ma yóbbu bëgg yéen naa papa waaw yow loolu nga man dama bëggoon na envoyer message ndaw ñi dëgg la dégg nga dëgg la man li ma dal lay bañ mu dal leen ah kay kon balaa may tëj rek am solo dama leen di jox ku ne kàddu lu am solo nga wax waaw. nag dégg la aca ñëwal ma ne yéen ndaw ñi yéen ñi nga xam ne yéen a toll si jàng alxuraan war a dem jàngu leen lépp loo leen def lu dul jàng alxuraan ngeen bàyyi fi alxuraan dem defi leneen yàq ngeen seen tànk dëgg la ndaw bu tollee si jàng alxuraan na ko def dëgg la yaa ngi de ndax adduna dafa gudd tànk dafa gàtt tànk co dund gi yàggut dem leen ngeen jàngi alxuraan ndax ngeen xam lislaam xam li yàlla wax dëgg la loolu laa bëgg ñu delluwaat ci bu baax man li ma dal yéeneewu ma leen ko man nii dëgg la bu ko defee ñu delluwaat ci daayira yi jàngaat gën a xam yàlla gën a xam yonent bi moo gën a am solo jërëjëf dëgg la dëgg la góor ginnaaw loolu ba dama lay sant di la gërëm ndax loolu nga wax noonu am na solo dégg la ndax ñun ñii kenn jàngu ci dégg la te ay muskalaf la dégg la xamuñu dara te su jiite doon am duñ jiite mukk duñ jiite mukk kon yéen ñi nga xamante ne nii ñun suñu wàllu wees na yéen ñi nga xam ne yéen a doon ndaw jéem leen a jàng te góorgóorlu ci dégg la ndax li ñu dal nii gàcce gudul fay la fii ba yom a xiyam dégg la kon nag yéen ñi nga xamante ni yéenee ndaw góorgóorlu leen man de su ma jógee fii dinaa jàng de ah dëgg la lu suma ci dara dëgg la barki yonent bi naa jàng incha allah te njàng du wees du wees njàng du wees jàng du dëgg la wees kii dafa wax lu am solo muy gone yi gis nga gone yi xam nga fuñ rëccee waaw ah mooy sa kër ya moo ñàkk
ndaxte jamono ji moo toll foo xamante ne xelum gone yi dañuy màgg sa ba ñuy gone léegi soo yaree sa doom sa biir kër nga ne da ngaa bëgg a bàyyi ba mu am yenn at yi ma ne fekk yar ba weesu na soo ko yóbbee daara xam nga lu mu fay nekkee tëbëk saaga ustaas ñu noq ko rek te du jëriñoo kon xale yi dégg nga maam bëgg lu la neex ba nga ne doo yar sa doom ndax da nga koo bëgg dama ne du dëgg ndax booba yaa ngi koy toroxal kon nen de yar gune yi si kër ga waaye nag ñii la ñu wax dafa am solo bañ leen waxee jàngi leen da ngeen doon tëb miir yàlla dogal ne nag man maa gañe léegi nag bu leen si iñaan bu leen si soxor léegi xam nga ni ñuy def laaju ma la ma ne léegi man dangay bàyyi ba gars yi dem su ma ànd ak ñoom ba yebbu leen si kër ga man dinaa départ man kese nga jox ma la ma gañe ñoom dañoo soxor kon baax ñoom dañoo soxor gannaaw ñoom bu ñu waxee ci njàng mi ba noppi ci xale yi waaw man de dinaa ñëw ci jikko yi jikko yi war nañ koo defaraat bu baax a baax dégg naa waaw te man xam nga Jamil lii sama problème man du ma say ci rab kenn man su may daanu samay rab ñoo may yëngal waaye gis naa kee mu ngay daanu ay rabam yëngal nañ ko rek man may folañ yi du ma ko def ka nit surtout nga di ndaw man waxal ba pare ma ñetta la dangaa jàpp ne yaa ma ëpp doole yow moom fu mu dem dafa may tëkku di wax ak man rek ëpp naa def di Jamil fanaanuñ comme loolu la ko gisee dafa yaakaar ni moom lay waxal te fi mu toll nii du ma capante joxoñ na ma gisoo maa ngi ñaan jam yal na yàlla def jam yal na yàlla def jam yal na yàlla def jam amin sant leen bu baax gërëm leen samay gan gërëm naa leen bu baax a baax jërëjëf li ngeen mujjee wax aussi am na solo muy ay message yu baax yoo xam ne nag askan wi aussi dinañ ko mën a jëriñoo mbokk yi ñu sant leen gërëm leen ci ànd bi ngeen doon ànd ak ñun ci seen émission xam sa diine kon su ko defee rek ci weeru koor gi dañ leen di ñaanal bu baax a baax korite jàmm ak salaam waaye lépp luñ ci ñaan rek yal nañu ko yàlla nangul ci barke yonante bi barke alquranul karim jërë ngeen jëf nga ne fii ngay korite bu baax kii da laay korite waaye yow waxuma loolu yow may ma tuuti maa wax la yow laay wax yow sama korite ak sama ñàkk korite lu sayo ku yoon ak juróom ñaar jox ma leen yow waxuma leen dara ba mu fi ñëwee ba léegi ba suur waa déglu leen jabaru tax bi sa jëkkër waxu fi dara yow la bu sa jëkkër wax dara yow la bu sa jëkkër wax dara yow la bu sa jëkkër wax dara seen dëkk tari fi dara may ma tuuti seen dëkk may ma tuuti sama dëkk moo fi tari yéen seen dëkk tari fi du ko waxate man sama dëkk déggoo li wax alhamdulilah resi xadaana la xësa waaw kii fu ko ay sama dëkk la dégg sama dëkk la yow rabbikal ladhi khalaq la kamisaana min ala bu ko waxate la wa rabbuka man sama dëkk lim tari kenn dëkk kenn barki yàlla bu ko waxate ma ne yow noppi yow moom amoo loo wax sa dëkk dégg xam nga lan laa leen bëgg a xamal ngeen dal yéen ñii nii liñ leen laaj ñoom lañ leen laaj ak ñoom la ñu tontu sax bokk man sama jëkkër tontu na lan lañ tontu tontu na kon ñu jox leen li ma ne leen kon ñu jox leen ségrégation lañ def ségrégation lañ def waaye bu jëkkër la ko xool dégg morom jëkkëram déggul bañ koy wax ba mu waxee dañ ne ko football la xamul xamul lu ci football bañ ko waxee tak dañ ne football la xamul football la tontu moom dafa ne bu dee affaire football xamuñ ci dara waaw ndax affaire alxuraan la laaj de lan laa leen bëgg ngeen abal ma sama abal leen ma sama ay waay li dinaa ko musa toog abal leen ma tere alxuraan mu naa man football xaw ma ci dara yow kay sa jëkkër xamul dara waaw ñu xamul dara indi fi dara ñu ni ñu noonu la ñuy ñëwaatee yow bi nga sa jëkkër xamul dara yow tus yow sa xanax la sama jëkkër sa jëkkër ma mag la ba nga sa yow xanax dara xamul tus xamu ko yow moom amul ñàkk jom bay bëgg a réew lii gàcce la lii dara jëm ko dara gàcce la yow toog leen amoon leen loo leen di rus lekk fii naan da ngeen di xeex mag yu toll ni yéen war a dem jàngi bu ma ne bàyyi ma toog leen ñi jaay toog leen bàyyi ñu jaay door nga ma di doo leen toog ngeen nekk fii di dóorante toog leen toog police a ngi ñëw police a ngi ñëw